ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërëjëf jëf mbokki Jàmmaarloo TV ba tey ñun ak Serigne Khadim ginnaaw ba ñu jugee ci weeru suuru Ramadan bi di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla boole ñu baal tey nag moom laa jël si ñu fas yéene waxtaan lépp lu jëm ci wàllu ràmb rawatina combat bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ca Guédiawaye ak Ada Fass ca Ndakaaru Njaay Jal Diop muy am vendredi di tombé 4 avril ci weeru nasaraan waaye nag li ma jaaxal mooy Serigne Khadim borom réew mi fi mu nekk nii sama téléphone baa ngi toj parce que ñu bëri nañ ma Ndiaga Star bàyyi ma bàyyi ba nga nuyoo ba pare Serigne Khadim nuyul ba pare ma wax la sa yóbbante. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki askanu Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen baalu àq te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di wax na yàlla defal ñu jàmm yàlla nangul ñu suñu koor waaw réew Sénégal yal na fi yàlla sotti jàmm te ñu bokk ko ñun ñëpp ci barke yent yàlla Muhammad barka alquran di ñaanal mboolem askanu Sénégal di ñaanal mboolem diaspora bi di baalu àq ñëpp te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax a baax waaw di la ziar Ndiaga Star bu baax a baax a baax borom Jàmmaarloo TV maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf. mais Serigne Khadim gars yi ñooy réclamer sa sortie ndax coow li bari na mara yi wax bari na mais gars yi ne nañ dégluwuñ leen Serigne Khadim la ñuy déglu moom mooy wax lu leer moom la ñuy topp mooy borom seet bi nga xamante ni lu mu la seetal boo xëyee suba gis ko combat yi jot a jàll yëpp li nga ci wax noonu la demee combat bii nag di combat soog Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 gars yi bëgg nga wax ci mais li ma jaaxal mooy Serigne Khadim lan mooy secret ba fu ma tourné ñun ma Ndiaga Star demal nga jëli Serigne Khadim moom dong moo ñu doy ci wax ci làmb. waaw xam nga rek gars yi moom des fois da ngay gis ne da ngay gis ne tey ndeysaan. Khadim yaa ngi ree de. non Sénégal. laa ilaaha illallah non Sénégal xam nañ fuy mburu mi di xoyam-xoyamee. déedéet kay. mais xam nañ fu mu ne. dox fu mu ne ma de sama téléphone baa ngi toj. non dañuy raam rek gars yi xam nañ Serigne Khadim de. depuis koor gi ba léegi ñu ngi ma déggoo li ma la wax am na ñuy raam. man du ma wax de am na ñuy raam. di raam téléphone bi avant ma def émission. fépp lay tojee. moo tax man la nga def ko silencieuse. loolu day yàq sama émission. en tout cas gars yi de yow lañ taamu. yow lañ taamu. waaw gis nga. waaw yow lañ taamu. loolu ak sant yàlla la. ak di sant tamit waa Jàmmaarloo TV bu baax a baax a baax. ndax jàpp nañ ci liggéey bi macha allah. waaye nag sama gars yi maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax. ndeysaan mbokki séeréer yi tamit du ma leen bàyyi ñoom saa su nekk ñu ngi may woo téléphone. di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waa diaspora bi ba tey tamit xale yi ndeysaan dañ may wax waa kañ ngay wax ci combat Ada Fass Lac de Guiers. say xarit lañ gars yi ñëpp yow la ñuy déglu njabootu làmb fi ne waa kër Ada Fass yow la ñuy déglu waa kër Lac de Guiers 2 yow. waaw mais loolu dafa leer démb sax gars yi am na ñu jot a contacté. xam nga rek la ilaha am na ñu ma jot a contacté di laaj tegtal yi de. di laaj tegtal yi naan fan la féete penk wala sow. laa ilaha illallah. am na ñoo xam ne ñu ngi may laaj fu rawaan bi nekkee jamono ji. yaay borom réew bi nag borom Ngor Wakaam Yoff laa yéen. mooy dëkk waayam de mbokk yi numéro bi ci suuf écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew yow mi bëgg a jokkoo ak moom. Ndiaga Star yow daal. en tout cas loolu mbégte la parce que nit ngay def dara nit ñi dina ci bàyyi xel ba de duñ déglu kenn yow rek la ñuy xaar parce que buñ dégloo ñeneen ñi tamit duñ ci am lu ñu gënal ndax gars yi seen i wax. solul robb solul tuuy mais law li ngay wax day tegu ci yoon te ku am xel da koy mën a dégg rawatina ci combat yi ngay wax yëpp suñu borom dina ci defal ndam lu jëm ci wàllu seet nag dëggu neexul yaa ci teg sa loxo nee naa la tey tubaab moo koy wax muy meilleur loolu la yàlla dogal waaye ndëmbawaan moom la anglais bi américain yi di wax waaye benn bi loolu la olof yi di wax Serigne Khadim borom réew mi combat bi nag laañ bàyyi fi mu nekk nii ñëpp a ngi lay déglu en direct ci Jàmmaarloo TV nga tojal ñu waaw xam nga rek sant yàlla waaye combat boobu noonu wax dëgg yàlla yow la ay bàyyi rek nga daal di continuer émission bi rek bu ko defee incha allah ñu déglu question yi. bu ko defee déglu question yi. incha allah lépp lu ñu laaj rek incha allah pare nañ pour tontu ko de. waaw fu mu toll nii moom amul lenn luñ ci ragal ndaxte ndaali moom. non yow waxtaan ak yow dafay neex. non ndaali moom
ndaali moom Sénégal xam nañ ko. ndaali bu ñu duggee ba génn ndaali moom. gars yi xam nañ borom ndaali xam nañ borom seet bu leer bi kon maanaam ñu ngi lay bàyyee rek après yow foo tëjee foo baatare rek ñun ñu kupp ko ñun ragaluñ dara ñun nee nañ leen ragaluñu tus te doo leen mës a gis sëñ Xaadim si vaar bi. loolu moom pare leen ngeen daal di ko. daal bañ ko dee defar yow vaar bi vaar bi ñooñu tax ñu defar ko ñooñu ci combat Ama Baldé bi ñoom ñëpp suuxal naa leen yóbbu naa leen vaar fu mu toll nii gars yi amuñu lu ñu wax parce que sëñ Xaadim borom réew mi yóbbu na mboolem maara Sénégal yóbbu na gars yu bëri vaar waaye nag dañoo jëm ci combat bu compliqué Ada Fass di xale ñëw bokk ci révélation yi ñëw du bëree di champion jóge ci guy gi ñëw bëre ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers jiitu ko ci làmb 2005 2006 mu dugg ci làmb mais bi Lac de Guiers nekkee ci làmb 2005 2006 dafa bokkoon ci génération boobu ñu ëpp gàllaaj Ada Fass bi mu ñëwee ci làmb bokk ci ay génération ñu ëpp gàllaaj moo tax ñu bëri jàpp ne combat bi combat mystique la combat xarfa xuufa la combat ñaan la rawatina nag ci côté Ada Fass waaye am na ni ma ne Ndiaga Sarr Lac de Guiers numéro 2 bàyyiwul benn yoon wàllu ñaan ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass man leen dinaa dem Serigne Khadim borom réew mi borom seet ku leer bi lan la may wax ci combat bi. waaw xam nga combat bi dafa taxaw ci li nga xamante ni moom mooy avril. avril mooy ban meer. avril mu ngi ñu ngi ci diggu noor. diggu noor waaw mu ngi diggu noor. avril mu ngi ci diggu noor. après ñoom ñu koy bëre ci lan ci jour indépendance. jouru àjjuma. xilaafatu juróom la. laa ilaaha illallah. xilaafatu juróom la. xilaafatu juróom. rawaanu jullit bi mooy taxaw. allahu akbar. amul benn rawaanu cedda buy taxaw. jouru combat Ama Baldé ak kay jouru combat nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers ak Ada Fass. ak Ada Fass. barki la si laa ilaha illa huwa rawaanu jullit bi mooy taxaw te jamono jii may wax yow rawaan ba mu nga tribune 1. tribune 1. waaw. Xaadim bul tax gars yi dem fanaani tribune 1. kii góoma de rawaan bi mi ngi tribune 1. waa kër Ada Fass. waaw mi ngi tribune 1. rawaan bi mi ngi tribune 1 waa kër Lac de Guiers rawaan baa ngi tribune 1. 17h. 17h rawaan bi day toxu. waaye loolu moo ko fa mën a tëj. sarax waaw moo ko fa mën a dëj. moo ko mën a tëj foofu. sinon day toxu. mu toxu Xaadim fu mu jëm. déggoo ma de. bu toxoo xam ngeen fan la jëm. fan la jëm fa Ama Baldé tegoon ci bu xaaya. waaye foofu tamit teetal moo fay laaj. kon xilaafatu ñaata la loolu du ñaar. ñaara ngi noonu de. léegi nag 4 avril ñaata la du ñeent. loolu xilaafatu ñaata la. allahu akbar. xilaafatu ñaar la. léegi bu ñu indee li nga xamante ni moom mooy heure bi 17h bi. sibir bi lan la. 17h. 17h sibir lan la. sibir 5 la. 5 waaw. lamb ji 17h day jugee ci sibir 4 bi day ñëw ci sibir 5 bi kon lamb ji xilaafatu juróom. xilaafatu juróom. barki Seydina Muhammad lamb ji xilaafatu juróom. sallallahu alayhi wa sallam. suñ Xaadim tey aalu nga de. déggoo li ma la wax. suñ Xaadim combat bi naqari naa gis de. déggoo li ma la wax. suñ Xaadim combat bi maa laay bëri ñemewuñ. combat bii nii déggoo li ma la wax dama ne la xilaafatu juróom la. sëriñ bu ko dindi amul Sénégal. yoral jamaa yoral lu la neex. doo ko dindi. allahu akbar. billahi lasi laa ilaha illa huwa combat bi xilaafatu juróom la te Ada Fass ci mystique la teg combat bi. moom Ada Fass. waaw ci wàllu ñaan la teg combat bi. fa la ko teg. suñ Xaadim foo noo def ba xam loolu. lu wér laa la wax. suñ Xaadim ma ragal naa la. lu wér laa la wax. lamb ji dafa am foo xam ne ci Ada Fass ay xërëm la ko def. allahu akbar. galaaj bu ñuul góob la fa def. waaw. est-ce que loolu baax na ci moom. déggoo li ma la wax dama ne la. lamb ji man maa la koy tojal fii ba mu leer ci jàmbaarloo tii. loolu la ñëpp di laajte suñ Xaadim. te démb dafa am loo xamante ni dafa ñëw ci maqaama Ada Fass ma set ko ci ndaa yi mu doon loo xamante ni Ada Fass na gën a xamante ni fu mu nekkoon ca biir penku juróom-ñaar ba lay taxaw Ada Fass. waaw lamb ji xam nga lu mu taxawee ci Ada Fass moom. jamono ji chiffre 7. chiffre 7 dafa diis ci moom. waaw dafa diis ci moom. dafa diis ci moom. kon da xel dalagul ci Ada Fass. yaa ngi dégg kon lan moo tax Ada Fass mën a génn ci lamb ji barki la si laa ilaha illa waa sarax ko fay génnee. sarax waaw. si diggante ma Lac de Guiers numéro 2. waaw. lamb ji daa diis ci Ada Fass. waaw ci te dafa diis ci moom te ci chiffre 7 la taxaw. sëñ Xaadim Ada Fass mooy Ndakaaru Njaay jël Jóob. mooy Ndakaaru Njaay jël Jóob ñëpp xam nañ ko. Sangomar. ñëpp xam nañ ko. booy bu am bitiw. ceddo la de. booy bu am bitiw. ceddo la de. booy bu taxaw ci bitiw. inna waaye li si laa ilaha illa huwa xilaafatu juróom bii Ada Fass lamb ji chiffre 7 la taxawee ci Ada Fass. allahu akbar. kenn du ko dindi. waaw. ñi ko ngemb sax laa la wax ñi ko ngemb laa la wax jox ko ay musique
nañ wër combat bi bu baax dafa taxaw ci Ada Fass chiffre 7 Ada Fass dafa am tegtal yoo xamante ni na ko gën a génne sarax ndaxte Ada Fass nitu ndox la Ada Fass biddiwu ndox la Ada Fass rawaaniya ndox la Ada Fass ruxudaaniya ndox la Ada Fass penku juróom-ñaar bi la am ci combat bi. la ilaha illallah. su ko trouvé dana am dara. bu ko trouvé am na xam na saraxu penku juróom-ñaar bi. Ada Fass dina mën a am dara ci combat bi. waa kër Ada Fass wala ñu sëñ Xaadim borom déggoo leen ma de xam sarax bi déggoo leen ma de Ada Fass combat bii may wax ak yow yaa ngi dégg tegtalu ngembam mu ngi fii ci kër gi mi ngi ci kër gi fii waaw Yoff Layeen gii la ilaha illallah. Ada Fass la daawul dafa am lu ko dese moom mu wuyu si ko na ko yokk dafa am lu ko dese na ko am lu ko dese borom fasu weex yi ngelamu bi tànk yi ñu fuddan ko moom lay faral di yor de ay peme waaw war a fekk ci Ada Fass déggoo leen ma de kon kay lii tax Ada Fass buy ñëw ban presse yor déggoo li ma la wax dama ne la Ada Fass jajjot Sangomar lay wax ma nga ca la daawur borom fasu weex wi ñu fuddan tànk yi mu sol peme yi sol affaire bi daal di taxaw yore dokk bi Ada Fass li muy wax xam naa ko bu baax ci ndox mi lay fanaan ilaha illallah. déggoo leen ma de ñaari samp yoo xamante ni gis naa ko Ada Fass ñu samp ko ci île bi waaw samp yooyu baax na ci moom samp yi baax na waaw samp ñu ko ci combat bii de Ada Fass fañ ko samp mbir la ilaha illallah barki la si la ilaha illa huwa kon loolu du tay de Ada Fass fa mu nëbbu ay bagaasam gone du fa dem de déedéet kay xel mu sell moo fay dem la ilaha illallah. mbooloo mi topp Ada Fass ngeen foog ne lan la bayra bi bari na daal déggoo leen ma de mbooloo mi topp Ada Fass lan la ay dëkkandoo moom la ak ay xaritam ak yooyu rek Ada Fass mbooloo mi ko topp ngeen yaakaar na la mbiru jinne la jinne ba démb open presse bi eggul ndax mbooloo mu bari jinne la xale bi buy ñëw arène nationale yëpp fees dell déggoo leen li ma leen wax dama ne leen open presse démb Ada Fass dama ne leen mbiru jinne da cee rax jinne yi dañ koo wuy si da cee rax la ilaha illallah barki la si la ilaha illa huwa open presse Ada Fass mbiru jinne da cee xam waaye nag li ma lay mënta wax mooy combat bi dafa dis ci moom te Chiffre 7 la taxaw ci Ada Fass loolu kenn du ko dindi dafa dis ci Ada Fass waaw kon lamb ji bu doon tey nga ne ndam lañ ci loxo Lac de Guiers numéro 2 déggoo li ma la dafa dis ci Ada Fass waaw la ilaha illallah te man xam nga lan moo tax ma wax ko dafa dis ci Ada Fass parce que ñeenti penku la waaw ñeenti penku yi parce que ñeenti penku yi foofu dafa am lim yoo xamante ni ay sarax yu war a génn la waaye li ma gis man ci combat bi ci sëñ Xaadim bu fekkee Lac de Guiers appliqué na moom liñ ko wax mu indi ko li ma lay wax déglu ko bu baax de bu fekkee Lac de Guiers li ma la wax appliqué na ko ci làmb ji Ada Fass appliqué ko ci làmb ji mën naa laa jox li nga xamante ni moom mooy jël bi du génn foofu waaw sëñ Xaadim yaa ngi dugg ci cas bu sensible déggoo li ma la dama ne la bu fekkee maanaam Lac de Guiers ñëw na waxuma nag ñu ñëw na tekk de waaw nag mel ni guy mais lu ñu wax ñoom ñaar suñ ko appliqué li ma gis man mën naa la wax ci ñeenti pay sama baaraam yi ma taalal jël bi du génn foofu ci ñeenti sama baaraam yi ma taalal mën naa la ci wax ne la jël bi du génn fi dama lay wax jël bi ni muy demee la ilaha illallah parce que ñaari mbër yëpp safara lañ indi safara waaw ñaari mbër yëpp safara lañ tàq safara xam nga safara mooy combat boo xamante ni safara la safara ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers rawatina ci wàllu mystique déggoo li ma dama ne la lambu safara la dara daa tuuru par force la ilaha illallah waaye dafa am foo xamante ni nag dafay leeree am foo xamante ni dafay lëndëmee te leen li may wax jëlal vidéo bi ngeen tas ko fépp noonu nga ma waxoon ci Ama Baldé Faral billahi lasi la ilaha illa huwa lamb ji dafa am fu muy leeree dafa am fu muy lëndëmee ci côté Ada Fass dafa am fu muy leeree dafa am fu muy lëndëmee ci côté Lac de Guiers dafa am fu muy di xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw